walaay Fall dab askan baa ngi nii procureur Saliou Dicko ngi nii di la seetaan monument Guédiawaye nañu indi fii dam waa Pikine sax dañoo teew waxatuma waa Guédiawaye yow it ngay porte-parole biir Guédiawaye di ambassadeur bu Guédiawaye tey loo ñuy wax. waaw affaire yi waaw ñëpp la metti gaan metti ñëpp rek moo tax waaw ku gis ne xam ne liir borom jàmm la ko waaw ndax mënoon na am ay natt kenn du fi ñëw taxaw wala du gis kenn mais xam nga làmb léegi moo metti rek mais ñu ngi ñoon xam nga affaire yëpp waaw ñu jéggal ko te yàlla tax ñu nekk si ndax liiru day neexal rek moom amul problème mu àdduna waaw billaay procureur Dicko ñëpp ñu ngi koy ñaan rek liiru day neexal rek amul problème mu àdduna procureur dafa bëgg a xam ndax liiru ni mu nekkee si réseaux sociaux yi kaf bi fo bi ak ree bi ak moytu bi ndax noonu la nekkee ay ñoñam ndax noonu la nekkee koñam nit bu baax la. wallaay looloo tax moo waral nit ñi nga fi gis public bi yëpp parce que Seydina feebarul kenn gisam wóorul Alxuraanul Kariim ku am problème lu mu ndaw da ngay day ñëw teew si wóor na Alxuraan nga am làmb mu xool ay moyen am yëkkati jox la xool ñu la mën a war ñu jàppale la kon kooku amul problème mu àdduna fii nit ku nekk waxal na nit lu nekk mais fii nii xam nga nañ laabal xol yi rek jéggal leen te àdduna amul solo. waaw waa làmb ñuy yóbbuwaatee cyber di tëjante maanaam loolu du yàqu làmb. waaw affaire yi léegi kenn xamatul lan la nañ bàyyi ak fédération rek. ñu xool ndax instant yii nii léegi moom kenn xamatul lan la ku yaboo bàyyi booy ñëw moom def ebaadu sot sa fóopati gaan jàng say xasaar ndax looloo fi am instant. ok yow lamb léegi dafa mooy loolu. yow léegi lan nga ko bëgg a bàyyi ak fédération bi yan kàddu ngay wax waa fédération. waaw ñu xool rek waaw ñi war a wax ñi warul wax xam ni ñu taxawee loolu la rek waa instant yii nii wóor na Seydina mu xam ndax affaire yi dafa metti ko waa bàyyi yow koo xam ne lamb la nekk doon di si bëre ba doon ancien guluwaar yaa ngi dégg nekk nii xam nga koy téye si affaire ay wax yii nii dëgg la nag wax la rek ak ku ñu metti ñu ngi koy ñaan ñu ngi jéggalu bu wér waaw mooy loolu. moom docteur Sil dégg nañ ko nag mu ne liiru su ma sañoon fi mu nekk sax du fa nekk. waaw maa ngi koy jéggal ndax bu leen di jotee dinañ xam ni bàyyiwu ma ko fa wala moo fa bàyyi boppam looy wax docteur Sil. waaw ñu ngi koy ñaan rek comme que ñaan lañ mën instant nii waaw dañ koy ñaan rek ñu ngi koy ñaan mu waaw jéggale te jéggale ndax moom si làmb la nekk. waaw liiru si làmb te mu la ngi wax nekk waa tamit ci làmb Guédiawaye tamit si làmb lañ nekk. ok affaire yi na rafet rek. ndax ñun ñoo bokk bolok bi quoi na rafet. ok bu ñu ko salteelee rek day salte. phénomène bii nii commencé xew chroniqueurs yi di porte plainte yenn mbër yi wala genre yenn waxkat yi tamit est-ce que tamit du dem ba am ay retombées genre mujj gi yenn chroniqueurs bu ñu waxee ci mbër mi sax. mbër mi yóbbu. waaw instant yi ñëpp a moytu instant yi ñëpp ay moytu de ak instant yi wax ji moo bëri nii rek mais ñëpp a moytu fi mu toll nii ku nekk booy wax. booy wax ak koo bokkal ndey ak baay sax daa am looy réservé. ok léegi jikko yi moo yàqu. wóor na at. sànq sa fan si romb nañ la fi donte ñu ngi nekk sax ci ay coow ñu naan la daam bii di ñëw da nga koy indi sa digganteeg Ibou Afia xale yaa koy xaar. waaw sant yàlla rek comme li ma waxoon rek Afia Fallou jul Afia Ibou Afia moom du ma wax dara si moom loo xam ne moom la damay bàyyi ba bis ba rek di xaatul nafsi bi ma woote ñu def ko. mais Ibou Afia dafa diis daam te daa soxla. waaw bilaay ñu ngi koy ñaanal fii la gën a buujoo soxla bi man booy boobu ba tey dañuy jooy Fall. combat yërmande la gars yi wax. waaw waaw combat boobu tamit mënul ñàkk mais tamit ñu gis tamit seen benn naataango moom mbër tamit muy Liss Ndiago. waaw ñu bëri tamit ñu ngi taxaw naan Liss Ndiago dañ koo seetaan. waaw kàddu yooyu tamit yow da nga koy partagé. non waaw na gars yi jug jàpp si lépp quoi affaire yi lamb la rek mais bu weesoo lamb affaire yi jeex na quoi. sunu nit bu nekkee ci ay naqar wala ay métit ñëpp a war a jóg dem jàppale ko comme tay fii nu mu mel foofu moom it noonu la war a demee si moom ndax waaw kenn xamul daal yàllaa xam nit da nga koy jàppale ci tolof yi mu nekk ba mu génn nga doog koo taaj wax ak moom mais président des lutteurs en activité loo koy wax ci loolu ci coowal Liss Ndiago ak Lirou Diane muy Gris Bordeaux tamit ñoom Ardo ñoom bébé ma ne ko mu jóg rek ndax bu nit ñi moom buñ la xoolee ci nit ñëpp ba tàbb la jox la président lu xewle jógal nga ak lu mu ndaw jógal lu mu metti jógal lu mu rëy jógal jaawale lu ndaw ak lu rëy lu mu metti rek jógal xam ne say mbokk lañ waaw maa ngi ñaanal ñëpp ñoom Ada Fass Talfa boo yi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ñaanal te yàlla ndax yal na leen yàlla defal gaan ñu génn bàyyi waaw ak ñoom Ardo gaay yooyu noonu yëpp bàyyi ñu ngi leen di ñaanal bu baax wóor na sëñ Bamba suñu ganaan ak Lirou Diane ñu ngi koy ñaanal fii mu nekk nii yàlla na ko yàlla fay xolam bu ko yàlla fay xolam rek day ànd ak ñun un mot pour les Lions du Sénégal waaw jëli ko rek comme que bàyyi xenc woon nañ ko ñu mel ni woon ku toog toogatuñu fii moom dañ koy jël moom waaw billaay wallaay day yox la jëli xenc woon nañ ko mel ni luy toog te mooy toogatuñ kon nañ dem jëli ji ko doomu Pikine la ñëw di soutenir Lirou Diane monument Guédiawaye Ama Baldé lii rafet Ama Baldé lu waral sa teewaay tey Ama Baldé initiative bi fan la jógee mais maa ngi leen di ziar maa ngi leen di ziar
booy bu feere ñu ñëw ñu lay nuyu. ñoo lay fay jërëjëf. ñu lay kontaanee bu baax tey du la laaj présence yi fii lan la ndax gis nañ sa diggante ak Lirou Diane. depuis boobu léegi ah. tey jii ban annonce la amoo di def ci li nga xamante ne teew na mooy tribunal bi. waaw dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla bu baax a baax xam ne fan yii njabootu làmb fan yii li dal si ñoom métti na trop dañuy ñaanal Lirou Diane rek yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba mu delluwaat si njabootam kon lu ma la Lirou Diane moom nit ku baax la xam lu bëri loo xam ne jarul sax topp waaye ndoxalu yàlla moom nii la mën a demee dañ koy gas soto nangu ko du ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm delluwaat si njabootam. alors tey làmb métti lool demoon te police ñëwoon te jàpp est-ce que loolu war na ci làmb. waaw non waru si làmb xëy na tamit xam naa ne chaque àdduna chaque période rek àdduna moom lu nekk ak luy ñëw rek ñu koy sant yàlla bu baax a baax mu def ñu jàngat boo xam ni ku si nekk rek da si xam sa bopp ku si nekk xam nooy taxawee ak nooy toogee àdduna lépp lu ñëw rek leçon la war a tirer dañuy ñaan rek yàlla suñu borom defal jàmm làmb bon ñëwaat mel ni mu meloon. barki Demba Ndiaye Ama moo nekkoon ci biir Lirou Diane taxaw fii mu taxaw tey Lirou moom moo nekk ci biir Ama taxaw fii message bi ngay lancé pour njabootu làmb ak képp koo xamante ne mu lay bàyyi xel. ci demalante bi. waaw kon suñu biir rek comme suñu biir ndogalu yàlla moom lu ko nekk lay ñëwee ñu gis moom si war a bàyyi xel bu baax a baax xam ne comme lu ma la Lirou Diane ku ko waxoon ni heure bi dina ko fekk di ko gëm xam ne ay yitteem si yéene bu mu amoon si man rek moo tax mu ñëw taxaw fii yàlla rek yàlla suñu borom defal Lirou Diane jàmm xam na kon lu ma la am président njabootu làmb di gën a toogaat gën a xoolaat ni ñuy doxalee gën a xoolaat ni ñuy defee rek. dinaa bëgg a nattu bi daal est-ce que gisante ngeen nii. waa keroog dem naa seeti ko def naa fa presque 1 heure de temps 2 heures de temps. état d'esprit bi nga koy dee. bon ça va Lirou Diane moom ça va ñooy nekk di mbalaganteeg moom maa ngi koy mbalak sax xam nga Lirou Diane moom foo ko fekk day mbalak yooyu maa ngi koy mbalak pour di ko mbalak yu méttee métti di ko ñaan yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. maa ngi nii. am ñu ngi ziar. tey jii ku nekk si biir fu mu ne nii ban yëg-yëg lay am. waaw dina am yëg-yëg yu bëree bëri parce que xam na bokkul dina toog ak koo xam ne waroo toog ak moom dina nekk koo xam ne waroo nekk ak moom expliqué xam na loolu la parce que man dugg naa xam naa nu mu demee bu baax a baax moment yi mu nekk ne xam naa bu baax a baax mu demee dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla génnee si lu mu nekk. gannaaw Lirou di monument comme ni ma ko waxee la dëgg léegi nii di ko xam te ku defar làmb la di wax si làmb la mën a sonn si nit nga toog ba dégg ne plainte rek boobu ban yëg-yëg la si am. waaw non métti nañu trop moom lu ñuy métti lu la wax dëgg yàlla parce que Lirou Diane suñu papa la suñu lépp la maanaam moom dañoo dund États-Unis mu nekk nit ku baax mun naa la lii ñu nekk nii sax dañ si doon balagante lu bëree bu ma nee dañ dem ñibbi ma ko yow su may ñibbi du ma la fi bàyyi su may dem bu may laaj ma naan la si na bokk si problème bi kon dañuy doon loo ko keroog tam ba ma ñëwaatee noonu la ma balagee nga ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu baax a baax rek. lamb am beneen xar kanam yaakaar naa ne mbër yàgg nañ ko wax lu ne yow mi wax nañ la fi lu ne te mosoo yóbbu nit ci yoon tey jii ñu gis benn phénomène bu commencé ñëw mbir mi mbañ jàpp nit ñu yóbbu si yoon est-ce que waa lamb amul beneen taxawaay bu ñu war a taxawee Ama Baldé non lamb kon lu ma lay wax kon lu ma lay wax dina nit mu nit kon saa muy yow muy man muy keneen yéen ñi fi toog ñëpp yàlla dafa def leen amoon bëgg-bëgg boo xam ne dangeen gis nit ki bëgg ko kon tey kon lu ma lay wax ñun ñuy mbër yi ñun ñuy nekk acteurs yi tey ñun ñoo war a def loo xam ne du ñu xeeb xam na ñun ñoo war a def lu ñuy xeeb tamit ni ku lay poser question da nga war a ñëw taxaw na ko carrément question bi laa bëgg a dugg si question bi laay dugg ngeen waxtaane ni ku nekk noonu lay def parce que man mii amoon naa si problème boo gisee site internet par exemple am na ñu bëri ñoo xam ne dañ may mere parce que ba ma fi defee ko am wax ba fi waxoon ne Balla Gaye mooy bàyyi mbër yi comprendre dégg naa si lu nekk moo tax après man ma préféré benn site internet du ma kiiwati du ma intéressé lu dul sama liggéey ma bokk si nekk sama liggéey signé contrat moo tax tey site internet parce que tey ñun bu ñuy ñëw di si internet di wax ak yéen tey ñun gañewuñ si dara amul benn lu ñuy yokk tey xëy na yéen ñi sax lay gën a yokk waaye tey ñuy da jàngataat tey nit ki boo koy kii bu demee ba am lu kii parce que tey yéen waruñu leen xas waruñu leen def dara parce que den yokku làmb bëree tey ñuy éviter mbër tamit bu waxee sax loo xam ne erreur la ngeen toog waxtaanee ko ñu bëree loolu rek la waaye tey ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi mënuñu dem bàyyi la yéen tamit mënoo leen dem bàyyi mënuñu leen xas mënoo leen ñoo xas dañuy ñaan yàlla moo tax rek ñu xoolaat question yi bu baax a baax yoo leen di posé mbër yi rek loolu dong la. yàlla ñu bàyyi ko waaye mel Liss Ndiago ak yeneen mbër si ginnaaw ko waaw kon lu ñuy wax xam nga dangay toog internet yi di dégg ne làmb bu baax wax seetaan nañ Liss Ndiago tey xëy na làmb seetaanu Liss Ndiago parce que Liss Ndiago tey moom pour man moo ëpp dayoo ñàpp fop tey nuñ mën a taxawee comprendre ñàpp mën nañ ko comprendre Liss Ndiago bu baax a baax mais ku nekk rek si ndogal ku nekk lu la yàlla jagleel dañ ko nangu ne yàlla lii lañ ko jege xam ni
tey ay mbokk Liss Ndiago ñu xam ni ñun ñëpp ñoo am yéene si Liss Ndiago képp koo xam ne day tax ngeem rek am na yéene si Liss Ndiago xëy na tamit yàlla suñu borom noonu la ko doogee dañ ne woon Liss Ndiago dafa war a jàll day jàll kenn mënu si dara mu nekk nit xale bu baax mu nekk xale bu yaru ndogal nag fu nekk lay ñëwee dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal ñoo ñaan njabootu làmb yëpp soutenir ko parce que tam tey fii ñun ñëpp a war a soutenirante dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek. ñu gis Ama Baldé un jeune lutteur pour créer li nga xamante ni mooy marque Ama Baldé. esprit bi xalaat fan la ko Ama Baldé ak lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni mooy marque boobu. bon waaw dañuy sant yàlla rek xëy tey dañoo demoon tukki 1 an nekk si àll bi faju ba pare 1 an yi toog nañ xalaat 1 an yi toog nañ bu baax a baax xalaat bu baax a baax tey kon lu ñu lay wax rek tey ñun dafa am loo xam dañ ko def si làmb tey tamit waruñoo doon victime si làmb dañoo war a ñëw wane suñu bopp si làmb wane nii parce que tamit booy kon Omar Pène lu ma doon wax sama papa Omar Pène dafa ne moom boo bi lay fay di seetaan waroo la tey kon bi lay fay di seetaan kon war na mën a yokk action bëri nekkul làmb rek moo la war a gañal après ñu toog a sama staff ku su mel ni Papa Laay Canada ak keneen ku su mel ni ñoom Ambok gars yëpp xam nga ku su mel ni ñoom Aliou Fall ñoom tel sama staff yeeg yooyu yëpp ñu toog waxtaan si pourquoi pas après mu demee noonu dañuy ñaan yàlla na ko suñu borom lawal ba yeneen mbëri ñëw bokk si ñeneen